Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokki internet yu Setsima TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalalaat ci seen beneen émission Kéemtaan tey nag ñu ñëw fi ci Yoff seet si koo xamante ne bi mbokk yi xale la ci zahir waaye mu ngi toj àdduna ci baatin xam-xam bi nga xamante ne bi moom la ko yàlla dénk mu di ci faj aajo yi ba Sénégal yëpp ràññee ni fi mu nekk nii nag Serigne Khadim Gueye xasida moom lii di alxuraanul karim ci lay jaare ay mbiram waaye itam di ci def ay kéemaan yu doy waar ba laataa loolu dinañu waxtaan tey ci lu bari bokk na ci problème mu Barthélémy Dias problème mu xale yooyu nga xamante ne bi dañ leen a rey ba pare seen baay xaru la ko waral loolu yëpp mbokk yi bu ngeen ma toppee ba émission bi jeex dinaa ci waxtaan ak sëñ Khadim maa ngi lay nuyu. waaw sëriñ Khadim ñu ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax te di la sargalit di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu àddina bi yëpp rek di wax subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir ya amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli sëriñ Khadim kon ñu ngi lay delloo nuyoo. jërëjëfati Serigne Bam est-ce que mën nañu xam Serigne Khadim Gueye xasida mi nga xamante ne bi ci wàllu xasida daf ci faj aajo fan la jànge alxuraanul karim. waaw sëriñ Khadim ñi ngi am contentement bu baax a baax ngir sawar di la tontu sëriñ Khadim Gueye de mi ngi jàngee diwaanu Saloum ñu naan ko Kaolack Ndangaan tabangoy ci pencum sëriñ Basiru ndax suñu borom def na ne ba ñu am fukki at ak ñaar lañ dem jàngi alxuraan ca Kaolack Ndangaan ndooram ku ne xam na ko moom sëñ Basiru xam-xam sëñ Tuubaa dana ko toggal xam-xam fekk si la fa nga war a jàngee ñiy dem gànnaar ak ñëpp maanaam danañ la fekk si fii jàngal la suñu borom def na nag fa lañ jàngee ba wàcc ñaari yoon bind kaamil macha allah rabbi gëstu xam-xam ci fiq ndax Serigne Touba képp kum jàngal alxuraan jàngal na la fiq mooy da ngay jaamoo suñu borom da ngay ragalee yàlla da ngay wéetalee suñu borom ak secret yoo xamante ni dañu si faj aajooy jaam ñi te du génn alxuraan ndax yàlla moo ne wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin lu mu ci teg wala yazidu salimina illa xasaara kon Serigne Khadim Kaolack la ñu jàngee xamee fa la ñu xamee lépp waaw jërëjëf sëñ. alors la moo tax jigéen ñi di fréquenter lool Serigne Khadim Gueye jigéen ñi sonal la wala boo ko bu ñu ñëwee gis ne Serigne Khadim ñi ko ëpp ci ay patient ay jigéen lañ ci wàllu néegu sëy li nga ci faj ay aajo ci néegu sëy yëngu yi nga xamante ne bi ñenn ñi seen borom kër da leen a nobatul wala sëy bi dafay yëngu mën nañoo xam lu tax jigéen ñi. waaw loolu sëñ Khadim dafa yaatu ci jamono ji ndax axiru zaman Serigne Touba dane haza zamanu aqbahu zaman ji jamono mooy jamono ji gën a bon daana wax ne maanaam jigéen dana bari lool sëytati ci maanaam ñay takk te yàlla tax bareetul waaye ñi nga xamante ni dañuy sëy te yàlla tax bareetul waaye loolu li ko waral lépp de dara waral lu ñàkk ñaan ndax mag ñi dañ daan yore ñeenti soxna ci seeni kër te kenn do ca débordé ku ci nekk amee njaboot yi bëggante goo xam ne doo xam lu ko waral loolu li ko waral mag ñi secret bi ñu daan jëfandikoo mooy wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala surrin mutaxaabilin aaya boobu suñu borom mi ngi ko bind ne àjjana ku fay dugg loolee ñu naan kiñaan muy jalousie dañ koy dind ci yow aaya boobu la ñuy jël mag ñi noonu lañ daan jël def ko seen biir kër yi boo gisee sa soxna da ngay jàppee ne moom sa jëmma toog sa soxna bu la gisee day jàpp ne jëmmam la yéen ñaar ku ci xool sa morom da nga am ci cafal goo xam ne maanaam doo doyal ci moom njaboot gi bëggante looloo fi dañ moo tax jigéen ñi maanaam sonal ma lool ci loolu tubarkàlla képp koo xam ne suñu borom def na jiital nga loolu ci sa néegu sëy wala tubarkàlla maanaam ñu takk la ba pare nga def ko ci wala balaa ñu laa takk ñu defal la ko incha allahu rabbi di nga ci caatlu ba tubarkàlla te maanaam incha allah doo ci am benn jafe-jafe sa jëkkër saa bu la xoolee da lay gën a sopp ndeke aaya booba lañ jël boole ko ci deretam boole ko seen deret bu ko defee ku ci xool sa morom rek da ngay am ci moom cofeel lool bu ko defee maanaam sëy yu tas yooyu ngay dégg ñàkk ñaan képp la Serigne Khadim waaw ndax kat ñaan dafa nekk loo xamante ni du tee deede waaye dina maanaam rafetal ak dund rawatina alxuraanul karim bi suñu Xaadim looloo waral soxna yi saa su ne rek ndeysaan ñu ñuy jublu ngir seen aajo di gën a faju dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax waaye nag lépp rek ñu ciy sant ko tedd ki ndax lépp mooma mën nañoo wax ne ku seet si sëñ Xaadim sa sëy du yëngu wala bu fekkee ne yëngu woon na sax boo ñëwee di ngeen melaat ni mbiroo comme so macha allah sëñ Xaadim kooku moom daanaka awma ci werante ndax ay kaa ndeysaan waxtu wu ne nit yéena ba ci ngir maanaam am jafe-jafe waaye ci kàttanu suñu borom bu yàlla dogalee ma gisanteeg moom ba jox ko la ma koy jox maanaam alhamdulilah képp la cay def te boo jàngee aaya bi xam ne loola ñi jàng laay waxal wa nazaxnaa danañu not ci maa fii sudóorihim li nekk seen biir dën yi min xilin ci ak kañaan maanaam ak jalouse
ixwaanan ngeen nekk ay mbokk bëggante loolu foo ko def sëy boo ko def ci kàttanu sunu borom jàmm ciy mujj te maanaam ba abadan dootu yëngu nag dana mel ne maanaam lu waa arasté dana dëgër këcc te loolu alxuraan ko man sëñ Xaadim. wàllu jubóole moom sa yëf la jubóole sëñ Xaadim a ko moom mën nga itam di jubóole nit ak ay employé maanaam ki nekk ci entreprise bëgg patron gën ko bëgg gën ko wekk gën ko jox bopp. waaw xam nga sëñ Xaadim wa rafaxnaahu makanan aliyan loolu balaa sa ko tax a jóg Xaadim képp koo xamante ni yaa ngi dem ci place jiitaloo ñaan ci sa jëmm ji maanaam samp sa bopp tubaarkàlla sa patron ba ngay liggéeyal sax ci kàttanu sunu borom maanaam dana la teg foo xamante nii maanaam dana yow da nga ko gënal boppam loolu li ko waral mooy war a fax naaw màkkaana aliyen suñu borom day def yëkkatiku goo xamante ni yow bërëb ba ñëpp danañ la aj ca kaw te duñ ko sañ a bañ maanaam patron yu bëgg la bëgg goo xamante nii moom tubaarkàlla loolu li ko mën mooy alquran te boo jëlee war a fax naaw màkkaana aliyen yonent yàlla idrisa boo jàngee alquran suratul mariama waskur fil kitaabi idrisa innahu kaana sadiqal waadi dégg nga de war a siddiqan nabiyan la wax waaye war a fax naaw màkkaana aliyen bu yonent bu dëgg la ngoog suñu borom yëkkati ko mu ñaan yàlla yëkkati ko ci kanamu maanaam ñañ ko yónni boobee aaya la ñuy jël am nuñ ko defee insha allahu rabbi bërëb ba patron ba dana la bëgg lool maanaam ña fa nekk bëgg la te maanaam daanaka doo leen am jafe-jafe benn yoon maanaam ci loo xam ne jëm ci wàllu dàq ak wàllu wàcceeg yooyu yëpp du ci am loolu alxuraan ko man suñu Xaadim te insha allahu rabbi képp koo xam ne def na nga barkeeloo ko rek di nga sant suñu borom ba keroog suñu borom di la jox yeneen bërëb yu gën a kay waaye dootoo wàcc alxuraan man loolu sëñ Xaadim macha allah sa xam-xam dafa jëm également ci yokk ndombal tànk wala samp doomu aadama ba mu gën a kawe ñii di xëccoo moo xam xëccoo bu mu mën di doon loolu sëriñ Xaadim mi ngi ciy def ay kéemaan yu am solo ba tax na fii nga nekk ci Yoof fi nga nekk ci kilifa yu bëri dañu la fiy seet si ngir rek ay place yoo xamante ne bi moom la ñuy xëccoo ay bërëb. waaw loolu sëriñ Xaadim xam nga alxuraan 114 saar la te juróom benn fukki hizib la te lu ci nekk ak la muy dox gis nga képp koo xam ne yaa ngi xëccoo lu demee ne maire wala lii ñoon njiitum réew sax loolu ñoon xambal bur bu yàlla defee nga barkeloo ko ci kàttanu sunu borom donte ne yow yaay xëccoo président sax da nga ci jot ndax loolu kenn du ko sangoo te la ngay xëccoo doo ci jot ak lu mën a doon moo xam maire la moo xam bërëb booy xëcc la moo xam ndombal tànk lu mën a doon loolu xambal bur lañ koy tuddee ndax mag ñi xalifa général boo gis rek daanaka sangoo na ko président boo fi gis rek daanaka la ko fal xambal bur lay doon xambal bur bàqaraa gën a gudd ci alxuraan aaya ba nekk ca bàqara moo gën a gudd ci alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman xam ne mu ngi wax ci wàllu maandu alxuraan googee la ca gën a riche mooy bàqara moo ci gën a gudd bàqara boobu leen lay bindal def ci sa turu ndey xam ne arab ndey la gën a reconnaître bàyyi ñu jël ko julli ci yonent bi defal la ko ci kàttanu sunu borom boo sangoo loolu lépp loo ñot da nga ko jot maanaam bala nga ko jot sax moo lay fekk si loolu alxuraan rek ko man tey fal nañ ci ay nit yoo xamante ni suñu la doon limal suñu Xaadim da nga xam ne maanaam tubaarkàlla alxuraan am nañu yàlla may alxuraan macha allah alxuraanul karim mën na lépp sëriñ Xaadim ngay foofu la wéer ay mbiram mais itam ci wàllu seet listixaar ngay def wala da ngay seet nit di ko xoolal ay mbiram. waaw Seexul Xaadim loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndax seet yi dañoo bari am na ci ñoo xam ne ñi ngi seetee ci mbirum ndox yàlla may na leen loolu muy almaa'iyu am na ñoo xam ne ñi ngi seetee ci wàllu suuf muy turabiyu seetu turabiyu dafa am doomu aadama yi suñu borom dafa bind li ko tàmbalee arafa abajada 28 araf la muy abajada ba jaxasha muy 28 araf yooyu ku ci nekk ñeenti liñ la war a doon kii maa iyu la mooy ndox ma rawaanu ndox la am kii turabiyu la muy rawaanu suuf kii xawaa iyu la mooy rawaanu ngelaw kii naari yu muy rawaanu sawara suñu Xaadim doomu aadama yi boo bëggee xam ay mbiram lépp xam ne maanaam bu amoon cicatrice ci ginnaaw sax da nga ko mën a gis loolu bidiw moo ko mën a xam muy ilmu nujum suñu borom ne arrahman allama alquran xalaqal insaan allamahu albayaan alchamsu walqamaru bi xusbaan waaye wan nañu wa sajru yasjudaan gis nga ni bidiw yi wuutee ci asamaan si xam ne da ngay xool bii leer bii lëndëm bi noonu la doomu aadama yi mel loolu nag faaw nga nekk ilmu nujum xam alquran xam secret yi xam ban mooy maa yu xam ban mooy turabi yu xam ban mooy naari yu ko xawaay ju yooyu yëpp boo ko xamee jël turu ndey nit ki ak turam boo ko jëlee adat ko am na chiffre yu mu lay jox ca ngay mën a xamee la ko desee ci àdduna ak la mu commencé ba mu juddoo ba léegi loolu wax ko ay saraxam te doomu adama bi léeg-léeg mu am lu ko tënk te kenn xamul lu mu doon nekk sarax bu ndaw moo ko baaree mu ko génnoon mbiram baax boo ko seetee boo ko génnee mbiram baax xam na dara maanaam dara dootu am luy muscle maanaam lu koy yàqal ci dundam nit ki nag waroo toog naan du ma xool sama mbir seet dafa am yu aram am yu dagan mais xel mu ram la bii ñuy def xoola ku borom xam-xam bu ne la aram na rek indil ko ma indil ko aaye bi ñu bind na dagan na
waaw ku mën a doon nag. kon seet du ay caaxaan looy seet nit yi di ko gis la mais nit ki nekk bitim réew par exemple ki nga xamante ne bi bokku leen fi ngeen nekk mën na la woo nga seetal ko. Cheikhul Khadim ñun buñ la déggee rek nga jox ñu sa tur ak sa turu ndey Cheikhul Khadim mën nañ laa wax fi nga tàmbalee juddu ba fi nga toll nii wax la ci kàttanu sunu borom ci la nga desee du ñu yàlla nag yàlla dane wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sëñ Khadim jinne yi ak nit ñi suñu borom soxlaawu la loolu ñu jàmm ko te yàlla nee na wattaqullaha wa yu'allimukumullah dina ma ragal goo xamante ni man maa lay xamal ci ragal gi ma ragal waaw maanaam da ngay jaamu suñu borom ba solom dina xamal secret doomu aadama waaye bu ma jëlee turu nit ki jël turu waajuram sëñ Xaadim dinaa ko wax lu ko jommal te du ma ko wéeru lu ci kattanu suñu borom waaw ak raw xaan ak bu dee war a dugg ci sëy bu fekkee dafa war a jënd oto bu fekkee dafa war a voyager. waaw Cheikhul Xaadim gis nga lu waay def te càmbaroo li ngay def doog ci dugg muy soxna la wala maanaam ngay bëgg a takk soxna wala ngay bëgg a jënd kër wala oto sëñ Xaadim boo ko seetul sëñ Xaadim danaa la wax li waral loolu baaxul dafa am jëmm joo xamante ni soxna sàng ko taaru goo xamante ni baaxal la ko baax mi jëpp di ko wërsi waaye soxna si rawaanam dafa nekk rawaanu safara te ba noppi rawaanu safara ba ko ndox songee te ndax ko ba nekkul amul wéeruwaay day faatu waaye ndeysaan waa ji gis ko taaruwaay ba rek dugg ca ndeysaan ñu dawal matul 40 jours waa ji wàcc ndeke dafa jël ñaar yu jaxasoo ñu warta jaxasoo sëñ Xaadim gis nga courant bi ni mu demee xam ne da ngaa war a jël bi plus ak moins noonu la doomu aadama yi demee boo jaxasoo ko warta jaxasoo rek gis loo warta gis sëñ Xaadim kon ñàkk seet say mbir wóorul waaw loolu indi faatu yu gaaw yeeg yenn mbir yi. allahu akbar sëñ Xaadim bari waa na koo xam ne day takk soxna balaa lune de miel ba passé mu wàcc liggéey bari na koo xam ne day nekk ci société boo xamante ni ñëpp a ngi koy dégg waaye sëñ Xaadim bu duggee ci soxna si rek wàcc liggéey maanaam société ba daal di wàcc bu nekkoon maanaam 100 lay demaat am na ci soxna yoo xamante ni boo doon jaay gerte caaf boo duggee ca ñoom mën ngaa doon président ndax seen rawaan yi ànd sëñ Xaadim loola da nga koy seet ba gis ko gannaaw boo ko seetee ba gis ko ba noppee nga def ci accord sas maanaam am ci yoo xam ne boo ko ca defee sëy ba dana samp goo xamante ni ci àdduna la koy tas du yomb sëriñ lu man boo ca jiitalee loola la koy tas du yomb sëñ Xaadim alxuraan lépp sëñ Xaadim macha allah donc wàllu seete ngi noonu nga xamante ne bi Serigne Khadim Gueye nag daf ci xarañ lool macha allah mbokk yi jàmbat wàllu këyit fa laa bëgg a tëjee ak yow nga xamante ne bi ñaare sonal nañ ñenn ñi nga xamante ne bi ay immigré lañu wala ñenn ñi nekk ci réew mi bëgg a tukki. waa Serigne Khadim loolu rek li ma la ciy gën a leeral rek mooy maanaam ginnaawal alxuraan moo ko waral waaye Serigne Khadim gis nga am na lu ñu naan cat léeg-léeg nit maanaam soxla këyit mu war a génn waaye dara war a ko téye loolu cat. yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Xaadim dafa am bés mu toog yaramam daal di dis gann lool moom mooy xayrul anbiya yi xayrul alamina moo gën ci mbindeef waaye ba mu toogee ba ko cat jàppee yaram bi daal dis lool am saxaaba bu ko nuyu ne ko asalaamu aleyka ya nabiyallah tey dafa mel ne sa yaram neexul mu ne ko wallahi sama yaram neexul waaye mu ne ko kon de xam naa de maa ngi lay bàyyee nga dallu fa saxaaba wa demee rek yàlla wàcc aaya wa in yakadu alladina kafaru la yadliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun alamin sëñ Xaadim aaya ba ko yàlla wàccee ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngee rek la nekkoon ci moom tënkeeku léeg-léeg nit war a dem jot ci benn mbir cat jàpp ko lammiñ parce que dafa am ñoo xam ne seen lammiñ tooke la seen bët tooke la lu ñu dégg mu yàqu lu ñu gis mu yàqu waaye boo amul protection ba noppi cat jàpp la ngay dem di wëreen doo ci mën a jot te dama koy maye nag sëñ Xaadim loolu sëñ Xaadim dama koy maye man nekkatuma fi di kii loolu ku ko mën a bindal nga ko bindal sa bopp ku ko mën a defal na nga ko defal sa bopp boo jàngee noonu wal xale mi gannaaw tabaaraka ba ca jeexital ba di nga dégg suñu borom dafa wax naan wa in yakadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun alamin suñu Xaadim képp ku ko jël bind ko juróom-ñaari yoon muy maanaam fatiha juróom-ñaari fatiha ak juróom-ñaari in yakadu ndax fatiha juróom-ñaari aaya la waaye da nga koy rabbalante suñu Xaadim loolu dama koy mayee suñu Xaadim dama koy mayee ndax jamono ji faaw ñu jàppale jàmm ñi képp ku ko def sangoo ko ci kàttanu suñu borom suñu Xaadim lépp loo yóotu dana yomb loo demandé da nga ci jot foo bëgg a dem da nga fa dem moo xam bitim réew nga ne moo xam foo mën a nekk boo ci jotee suñ borom defar say mbir suñu Xaadim barakallahu fiika macha allah jërëjëfati sëñ Xaadim xanaa di la jaajëfal di gërëm bu baax mbokk internet di doon teewlu jotaay bi di wax ne sëñ Xaadim nag mu ngi fii ci Yoff donc numéro téléphone am yi ñuy affiché au bas de l'écran moom itam di ku yàlla baaxal di borom baatin di borom xam-xam bu wér boo xamante ne bii ni ma leen ko waxee woon joxtu bi tembe mu ngi toj jamono ma bàyyi la nga tàggatoo. waaw sëñ Xaadim may nuyu mbokk yëpp rek di leen wax ne ñëpp sàkku ji ñaan na ñëpp wuti kaaraange dafa amoon benn sëriñ bu doon sëñ Xaadim ma tëjee ko foofu sëriñ bu doon seet si ab taalibeem bi mu demee ginaar nekk fa xar ne fa bi fa ginaar nekkee xar ne fa léegi ginaar ne man de maa ngi wuti kaaraange ndax xam naa ne kat sëriñ bi bu dikkee mën naa am ñu barkeeloo ma xar ne ko demal nga wuti man fenn laa demut fii laay toog suñu bu dikkee yow moom lañ koy ndax ginaar moom la ñuy berndee nit
ginaar daal di dem wuti kaaraange loolu lépp la ci mag ñi ci histoire pour nit xam ne ñàkk ñaan wóorut bi ginaar wutee kaaraange ba noppi sëñ bi ñëw ñu ne kon bismillah nañ jël ginaar lewatal ko ba mu yàgg sëñ bi xool ginaar xeeb ko donc man daal ginaar gi xem naa ko baal ma jël xar te fekk ginaar daa wuti ci mukaay maa ngi jégalu ci wax ji. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.